jigéen ñi danoo xaw a lot danoo xaw a sonn li ñu bëgg mooy dimbale la mais nag bu leen dimbalee aussi nañ ci jàpp parce que souvent nañ ko waxte dee dëkk ko yi problème mu entretien dañ koy am dañ leen di indil mbir defar ko ba mu baax suivi mais suivi ba mooy des donc ñun tamit nañuy góorgóorlu comme moo tax mën na leen dimbal na ca fekk loxoy borom ñun fu mu ne nii suñu mouvement bi yu bëri ñu ngi koy def ñun xaaruñu Ali jox ñu feu vert wala mu jox ñu feu rouge ñun dañuy def bu ñu amee problème mu manquement ñu dem solliciter ko ne ko lii ak lii manqué na mais yàlla xam nañu à chaque fois ñun ñoo ngi si di def te buñ continuer waxtaan bi dinaa la waxal ay affaires yoo xam ne ñun ñu ngi koy def xaaruñu ci Ali xaaruñu ci Macky xaaruñu ci kenn parce que ab dëkk waa dëkk bu ñoo koy defaral seen bopp ab dëkk waa dëkk bu ñoo koy il faut ñu ànd jàppoo doon benn say jiital nit kooku ñu jiital cela ne veut pas dire que mooy seen chef wala moo leen ëpp xam-xam wala moo leen dàq jàng déedéet yàlla moo ko def rek ñu jël suba mën na noo jiital keneen mais buñ gisee yoon boobu rek dinañ développer sans pour autant ñu créer kenn problème sans pour autant ñu indi ay jafe-jafe. boo xoolee ci wàllu éducation bi ñun suñu rôle d'abord mooy inciter suñu parents yi ñuy yóbbu seen doom yi ñuy jàng parce que aussi ab dëkk mënul développer sans xam-xam dañ leen war a inciter ñuy jàngi d'abord bu leen inciter ñu jàng ñuy xool manquement yi ba xalaat nañ ci suñu programme di récompenser les meilleurs élèves. loolu dina tax dina gën a ñaax xale yi ñu fonk am njàng. ñi nekk seen métier aussi ñu fonk ko ndax ab dëkk loolu moom moo koy développer dëkk d'abord nit ñi ñooy jug pour mu développer après nag képp koo xam ne ki développement da ko ñor dina si jàpp ñun tey jii Aly Ngouille dina sawar ci defal ñu bu laajtee commune ba mouvement UDR lan lañ fay def dina sawar ci defar ñu ndax fu mu ne nii bagage yi am na bagage yu ñu indi mooy suñu événement bi ñu war a préparer. ndax sama wàll mi ngi ci. waaw baax na en tout cas leen la dina la ko xamal de ñaanu lu ma la ko de mais tey jii li ñuy tax a indi fii programme bi ñuy def tey jii ñaanu lu ma la ko mais bés boo voyagé woon ci biir commune bi ba nga sa wàll ci commune ñoom ci département bi yëpp non sa wàll mu ngi si waaw ngeen wax suñu gox suñu askan yi dama lay xool rek di la déglu waaw ñoom nag ñoo ñu yónni de ñooñu tax a ñëw waaye nag yaa ngi si biir maanaam benn affaire dafa am ñun mouvement bi defuñu ko pour faj mer comme par exemple li mu lay wax côté politique côté politique waaw damay wax pour mu leer côté politique boo xoolee côté politique macha allah mag ñi fa ne ña ngay def lu mën waaye comme yàlla dafa def ñun suñu zone bi li ma Pa Ablaye Ndiaye waxoon un jour rek nee na ku mënul bawoo lu yàqu yow a mun a olof bi muy wax loolu dafa juum ku mënta defoo kooku moo yàq tey jun ñun suñu zone bi li ko xaw a tardel mooy yàlla moo def ñi jàng ñi amam njàng seen yàlla da leen a xiirut ci politique d'habitude politique ñi fay def politique seenum njàng soriwul wala sax jànguñu te aussi ku wax politique aussi wax aussi un peu am njàng ku wax politique wax mbooloo waaye ku wax politique wax am njàng donc ñoom li ñuy def ñun dañ la ñii li ñuy def baax na waaye ñoom ku ñun yàlla may nañu tuuti am njàng nañ leen fekk seen biir ànd ak ñoom jiital leen ñu wàññi yoon ñi ba nga xam ne ñoom fan mënul yegg fa nga xam ne ñoom seen xam-xam yeggu fa ñun ñu utiliser xam-xam bi pour dem fa mais ñun ñoo topp seen ginnaaw leader responsable yi nekk que ça soit muy doxoo ba muy baar yi muy xol-xol muy gaaj yi muy lumbi muy barkee jeeg yeneen dëkk yëpp muy dooji ñoom ñun ñoo topp seen ginnaaw mais pour ñu wàññi yoon bi nga xam ne parce que ñoom ñoo nekk sur le terrain ñun liñ mën a def ñu mooy lijjanti ci kaw indil leen ci kaw la ñuy dem lijjanti ji indil leen ñoom ñoo nekk sur le terrain di bay waar bi bu fekkee am na ay jafe-jafe ay rëq-rëq ñu woo ñu ne fii ak fii jafe-jafe yi am na fa ñun boobu boobaa ñu utiliser am njàng utiliser yenn savoir faire yi pour mën ko doxal noonu dong la demee noonu rek la demee di dellooti sant di gërëm rek dellooti di leen ko fàttali ba tey dañuy desandi ak suñu gan yi li nga xamante ni rek ñu ngi fekk baax ca commune bu Dodji tënku nag ci mbootaay googu ñu tuddee Union pour le développement rural ca commune bu Dodji ci laaj ak fu ñu tolloo leen li ci laaj ki tontu ak la nga xamante ne rek tënku na ci mbootaay gi nga xamante ne dellooti nañu ko taxawal ca commune bu Dodji Xaadim wax nga ko sànq tey jii ci mois d'août bi weesu su ma fekkee ne am naa dégg-dégg ci ngeen taxawal kuréel gu ni mel tey soo ma doon évaluer ndax sànq ba léegi yaa ngi koy tudd suñ doon wax li ñuy def ak nan ngeen koy jëlee. voilà merci beaucoup bi ñu commencé mois d'août après septembre bi danoo ñëw fii bi ñu ñëwee fii parce que yàlla dafa def lépp dafay am foo koy jëlee j'ai lu un livre de Barack Obama bu ñuy wax l'audace d'espérer ma am benn technique bi ma si sàcc
technique boo xam ne ba foofu laa ko tey ji livre boobu ñu ko doon waxal ci kàllaama ko ndax sànq maa ngi leen doon joxoon ne leen mooy waxuma nag bu leen jëm ci monde technique ndax seen waajur yi comme da ngeen a wax monde rural dama bëgg ngeen wax bu ngeen mënta wax à 100% wolof tamit vraiment ngeen dikk nag ci loo xam ne bu ngeen waxee waajur yi dana la xam ndax boo waxee ne livre nangam askan la ko ci nasaraan day indi jafe-jafe maanaam l'audace d'espérer Barack Obama da doon expliquer moom nan la def ba yor États-Unis fan la jaar nan la doxalee ak nag la ko si soxnaam jàppaleeg yooyu yëpp noonu si loolu lay expliquer loolu la tënku daal si loolu la tënku maanaam li nga xam ne moom laa jël bi ma ñëwee fexe naa ba Kaaji kër gu ne dugg naa fa même bu dee kenn nit laa fa fekk dinaa toog benn 10 minutes waxtaan ak moom expliquer ko lan moo tax a jug mouvement bi nga xam ne moom la ñuy préparer lancement bi dem naa xool aussi jot fa waxtaan ak ay nit dem naa dooji jot fa waxtaan ak ay nit su ma waxee xool nag nañ gis ñaari xool yi su ma waxee Kaaji nañ gis Kaaji ñangeen ak Kaaji conk dem naa si dëkki pël yi aussi jot fa waxtaan ak ay nit pour expliquer leen après ñu def suñu lancement bi bu ñu koy def on a fait une caravane à Kaaji jël oto def caravane def ambiance un peu ngoon gi ñu def suñu lancement vraiment mag ñi ñëw ndax li ñuy wax mag ñi ñooy suñuy rétroviseur buñ leen xoolee rek buñ xoolee rétroviseur boo ko xoolee rek di nga xam lan moo ne sa ginnaaw préparer pour mën a préparer lan ngay fekk ci kanam donc ñoom ñëpp ñu ñëw vraiment ñu rafetal affaire bi def suñu lancement bu mucc ayib beneen bi mooy bi ñu waxtaanee nit ñi dañoo wax ay doléance ma jël exemple bu mel ni Kaaji doléance bi moo doon ñoom maire yi ñoo fay noor ñoo fay nawet dañ daan def bu nawet jotee ñu bay bu noor jotee ñu bay mais depuis un bon moment bayuñu parce que tool bi ñu amoon grillage yi dafa yàqu muy ñaari Kaaji grillage yi dafa yàqu ñu wax ñu ko ñun nag comme mbirum yëfu Aly Ngouille leen def du nekk di promettre kenn boo ñu waxee dañ naan la dégg naa la bu mënee ne dinañ fexe ba def ko bu mënul ne dañ naan la mënul nekk wala boog ñun mënuñu koo def dinañ jéem a xool ci ku ko mën def mu defal ñu ko léegi nag bu ñu waxtaanee loolu ak ñu wax ñu ak machine wal bi ñu demee Dakar ñu waxtaan comme li nga wax xaalis bi fan lañ koy jëlee doonoo waxtaan ak opérateur économique yi nga xam ne ñu ngi foofu te dëkk sa gox ba expliquer leen situation dëkk bi na leen dëkk bi nii dëkk bi naa ñoom tamit ku nekk génne li nga mën li nga attan nga defe sa participation bi ñu ko joxee ñu jënd ay grillage yu bëri pour seen tool yi ba jëndaale aw jiwu tey jii wax dëgg yàlla tey foo demee mel diwaan bi mel ni Kaaji ko xool am na si ñoo xam ne ni tey si suñu jiw boobu biñ ko jiyee si lan jaay seen xaal ñii am si ay 500000 ñii am si ay 400000 macha allah. ñu indi grillage yi machine wal aussi ñu indi ko à travers Djibi Sarr Ndiaye. de passage dama koy saluer ndax ci moom laa dem expliquer ko situation bi gannaaw bi ma ci waxtaanee ak Malick Ndoye responsable politique bu nekk Kaaji nekk APR bi ñu ci waxtaanee. ma dem expliquer ko situation bi mën a ma amul benn problème li ngay def dafa baax ci dëkk demal machine baa nga kër sàngam kër diw nga dem jël ko bi ñu ñëwee ñu indil leen lu mel noonu beneen bi mooy par exemple bi fi Macky Sall waree ñëw on a eu à réunir la population jël lu mat juróom-ñaari oto indi ko parce que boobu Djibi Sarr Ndiaye moom woowoon na ma dafa soxla mobilisation pour ñu jàppale Aly Ngouille tertul ko Macky Sall donc moom xam nga moom Aly Ngouille lay jàppale ñu nag mën a ko amul benn problème dinaa woo samay responsable waxtaan ak ñoom bi ma waxtaanee ak ñoom ñu ne ma oto bu dee lumbi la oto temps ngay fay bu dee 2 temps ñu xam évaluer somme bi am benn budget mu jox ñu ko ñu def mobilisation ñëw fii vraiment def mobilisation boobu mag tertu suñu président beneen bi mooy am na activité boo xam ne bii dañ ko def Dakar c'était pour présenter nit ñi lan mooy mouvement bi ci lan lay wundu vraiment waa Dakar bi ñëpp adhéré ci affaire bi ñëpp adhéré ci beneen bi mooy comme li ma waxoon Kaaji rek bi ma demee Kaaji dañ maa wax ay doléance ma dem xool ñu wax ma ay doléance yooyu bokkoon na ci secteur yëpp lan demoon nañ ci secteur éducation bi tey jii boo xoolee d'habitude Kaaji bu école daan tijji maîtres yi ñooy góorgóorlu wala gars yi fay pour ñu bay école yi waxtaan na noonu ak jeunesse bi ba nga xam ne loolu cette fois-ci ñun ñoo dem bayal école yi suñu bopp parce que école yi du école ña fay jàng du ay doomu maître beeg doomu keneen ak keneen suñuy doom lan suñuy raq lan ñoom ñoo fay jàng te xale day soxla espace bu mu foowee bu jàng bu génnee récréation ñu def lu mel noonu bi ñu paree ñu dem ci santé bi waxtaan ak ñoom dem ci mbay mi waxtaan ak ñoom waxtaan ci secteur yépp lu mel ni santé ñu waxoon ni ay manquement bi ma ñëwee ñun on a des partenaires ñu bind leen lettre na leen ñun de suñu commune ba dafa am ay bagages yu mu manqué expliquer leen ci bi affaire bi ñëwee ñu woonu ñu ne am ngeen loo
loo boobu tey jii moom leen indi moo waral programme mu tey bi loo bi leen indi xool-xool comme tam ñoom tamit am nañ ay tool xool-xool Mérina ak xool-xool Niangène am nañ ay tool ñu indil leen ay grillage affaire bi nag dañuy continuer après dooji la ñuy dem après ñu dem si dëkk pël yi mais mënoo tëmndoo dem si yëpp parce que ñun on n'a pas assez de moyens pour def loolu affaire yi ni def dañuy dem waxtaan ak nit ñi rek donc dañuy dem waxtaan ak nit ñi rek ñu jàppale ñu pour ñu defar gox bi ñu defee loolu tey jii programme bi d'habitude ñaari programme yëpp kaa ji lañ ko organiser benn bi Dakar benn bi Linguère léegi nag ñu ne nañu décentraliser affaire yi parce que décentraliser dafa baax ci ay mbir bu boobaa ñëpp dañ ci yëg seen bopp vraiment di saluer population wu xool-xool Niangène ndax buñ ko waxee dañ ci kontaan dañ ci rafetlu ñu ne ñun ils sont prêts à nous accueillir waxtaan ak ñun vraiment bégal ñu ne cette fois-ci dons yi ñuy yóbbu nan defee remise de l'eau bi nan ko defee à xool-xool Niangène dons yi pour commune bi yëpp la matériel médical la vraiment matériel bu takku macha allah am solo ñoom tey jii dinañ tase kaaj ñi nga xam ne ñooy liggéey si domaine boobu xool matériel bi constaté ko def partage bi mais dañuy def remise de matériel bi ñu ngi koy defee xool-xool defaale ko benn meeting def campagne inciter population bi pour ñu topp si ginnaaw Aly Ngouille jàppale président de la république ba nga xam ne tey jii le 24 février xaw ma fan la ñuy wax mais département wu Linguère dañ naan ña voté feneen danoo juum rek Macky carte Macky lañ bëggoon dugal ñu juum dugal beneen carte donc ñun noonu lañ ko bëggee inciter population bi vraiment pour ñu voter Macky massivement Macky Sall loolu moo taxoon tey mooy waral programme bi tey lañ koy def à partir de 17h à xool-xool Niangène di fa inviter monde rural bi population wu Dodji ñoom ñëpp ñu ñëw foofu macha allah comme ça ñu rafetal affaire yi terminer remise bi en beauté voilà ñu xam na ne wër dem na Peking. jërëjëf Khadim Ndiaye jiite Union pour le développement rural ca commune bu Dodji daanaka sax li ñu jaglele ci ay simili mi ngi ñuy dab dugg nga ci njeextal li gën di am solo ci li nga xamante ne xëy na mooy wàllu actualité tey ca commune bu Dodji ngeen war koo amale ca xool-xool Niangène di nuyu mboolem ña fa nekk ñëpp waa di nuyu mboolem ñi nga xamante ne te ñu ngi ci commune bu Dodji kon Khadim wax nga ko sànq kon mouvement bi ba mu ñëwee ba léegi mu ngi contribuer politiquement nan la contribuer ci wàllu politique ci campagne bi ñu nekk lan ban taxawaay ngeen ci am waaw fu mu ne nii wàcce nañ ci terrain bi man ba ma ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla maa ngi def ay visite de proximité parce que mbir mi foofu la ambiance baax na mais mbir mi visite de proximité la ñi nga xam ne danoo xawoon mer les frustrés ñi nga xam ne danoo nekk ci beneen parti nga waxtaan ak ñoom xamal leen njëriñ mi pour man Macky Sall jamono ji yomb naa campagnal pour man Aly Ngouille Ndiaye yomb naa campagnal ndax lu ñu def ñoom ñaar ñooñu lay wala le président lan la def waaw comme le président la ñu wax te Aly bu ngeen ni de bu ngeen yëngatu ngir Aly tamit mais le président Macky Sall président li mu def mooy d'abord daa jël doomu Jolof jagleel ko lu am solo mooy jox ko ay ndombu tànk ministre jamono ji mu nekk ministre de l'intérieur exemple bi mooy jox tey jii li tax ñu war a jàppale président lu tax ñu war a jàppale président ñun tey danoo amu sas ñun jolof danoo amu sas ndax ñaari victoire lay am incha allah buñ gagné ñaari victoire mooy am Aly Ngouille day am ñaari victoire mooy ministre de l'intérieur nga ak jamono ji nu monde bi yëngoo nga organiser ay élections ñu ñaan élections yi jàll ci jàmm ak salaam nga gagné loolu déjà victoire ministre de l'intérieur la il faut nit ñi xam loolu moo tax képp koo xam ne kii vraiment dangaa bëgg Macky Sall gagné wooteel jàmm ak salaam jàmm ci la lépp xaj bu jàmm amul rek bu boobaa day doon défaite ci ñun Macky Sall nag li mu def moom déjà dañuy commencer duñ commencer duñ wax rek Linguère tey jii dama naan tey jii bu fekkee Idrissa Seck dafa jël bu fekkee kii Madické Niang ku mel ni Madické Niang bu jëlee Ila Touba bi ñëw ba Touba dina xam na ne waaju du seen morom bu Sonko jëlee pont Farafenni bi dugg Gambie dina xam na ne waaju du seen morom dafa bëri ay réalisation surtout aw yoon ab dëkk mënul développer sans aw yoon tey jii bu fekkee d'habitude Dakar ba Linguère 6 heures de temps nga daan def 5 heures de temps léegi 3 heures de temps nga wàcc biir Linguère loolu mooy développement dafa commencer ci aw yoon lay commencer tey boo xoolee réalisation yi muy def biir Dakar réalisation yi muy def ci àll bi des fois bu fekkee mën ngaa nekk Dakar di déglu rajo yi ñuy wax rek ay mécontent di wax mais boo génnee ci àll bi xam na ne waa ji liggéey na waa ji du seen morom domaine yëpp
domaine yëpp boo xoolee PUDC boo xoolee MC maanaam dafa nekk yoo xam ne askan wi dañ kaa soxla woon te xoolal nag bu Macky faloo ba léegi est-ce que dégg nga ñu ne mbir yokku na wàllum dund lépp wàññeeku fu mu ne nii wax ji doo dégg kenn mën a damaa xiif wala mbir yi dafa cher te loolu waxuma la dara ñun monde rural bi dañ ci kontaan di ci kontaan ba nga xam ne nee naa la waa ji mbër mu neex a campagnal la donc loolu daal vraiment dama bëgg ñëpp bàyyi ci xel surtout jàmm ji ñu bañ a xaste ñun ay doomu ndey leen ay doomu baay leen jërul xaste jërul xuloo jërul xeex ku am match moom bu amee ku yàkkamti histoire am ba pour nga tas match bi da ngaa xalaatul gagné mais ku bëgg gagné na def tout ba nga xam ne borom histoire ba lu mu wax rek mooy ko baax na waaye daal sama mbir moo fi def lii loolu rek la defee la rek mu neex. jërëjëf suñu defee loolu rek mu neex yàlla suñu borom defal ñu jàmm ak salaam la présidente dañu ñëw ci yow ñu ngi ci njeextal li xam naa ne li ci gën a bari kii di président Khadim Ndiaye dugg na ci ñu ñëw ci laata boobu yéen ban taxawaay ngeen am ci élection yi. naam yéen a ngi ne da ngeen di jàppale le ministre Aly Ngouille Ndiaye wala le président Macky Sall tënku tamit ci benn mbootaay bu tudd Union pour le développement rural bi ngeen ñëwee ba léegi. macha allah tubaarkàlla ba ñu ñëwee ba léegi nag tooguñu ku ci mel ni sama président toogul yendalul fanaanul dama ko yërëm sax ndax tànk yi sànq dama ko xool ma ne ko sa tànk yeeg sa tubéy ji mi ngi wadd ñu ngi ci porte à porte yi ñu ngi wax ak nit ñi ñu ngi leen di sensibiliser di leen wax ne que Macky Sall falu moom mooy suñu avantage que Macky Sall falu mooy suñu ouvertement que Macky Sall falu ñun mooy suñu bëgguñu deuxième tour ndax Jolof tubaarkàlla bu ko yaakaar naa bu ko suñu président Aly Ngouille gagné mooy Macky Sall gagné na au premier tour te bëgguñu deuxième tour premier tour la ñu bëgg nañ sa benn carte yi nga xam ne moom la ñenn ñi naroon a sànni ñeneen ñi ci erreur ñu sànni ñu ko ñun seeni doom te ñun nag Macky Sall la ñuy voter macha allah kon bëgg nañ bu boobaa ñu gagné au premier tour ci loolu la ñuy dox bi ñu ñëwee ba léegi ak suñu meetingu tey bi dinañ fexe sensibiliser ba ñu am 100% bëgg nañ au premier tour buñ ne le 24 février à 19h wala 20h buñ ne nii ñu ne wiiw Macky Sall gagné na loolu daal mooy suñu objectif daal. mooy seen objectif. waaw li xew ngoon mobilisation dañuy wax ci réew mi la wala foo dem dañu naan jigéen ñi. sa mbokki jigéen ñi lan nga leen di gën a wax. ñu takk ba dëgër ndax ngoon du yomb. waaw macha allah dañoo bëgg a def xooxool meeting boo xam ne tubaarkàlla Pape Baye Biram nga xooxool du yomb ngoon. am na solo ci meeting bi. Baye Biram bu loxo dama xooxool daal xam naa ne ngoon du yomb président Aly Ngouille bëggoon naa mu fekkee loolu. waaw ndax tubaarkàlla ñëpp pare nañ. kaa ji dinañ def ay oto ba mu bëri waa dooji dinañ ñëw waa baari dinañ ñëw waa kaa ji sanc kaa ji xooxo mari na ñëpp dinañ ñëw ñu def mobilisation bi Baye Biram loolu amul benn problème invité nañu waa Linguère yëpp man sax waa Linguère yëpp ak waa école quartier invité naa leen ñu ñëw fekkee ji suñu remise bi ak suñu meeting bi en même temps. soxna ma jigéen sa kàddu yu mujj ñu jeexaleeg président Khadim Ndiaye tey jii soo doon dellooti joxanteeg dig daje ba beneen jëmmi jamono ci kattanal yàlla suñu borom ci beneen jotaay ñu gën di yaatal. waa di sant ñëpp ñu ñuy déglu di gërëm ñëpp di sant waa commune de Dodji yëpp di sant suñu kilifa yu ñu bàyyi pour ñuy def politique di sant sama borom kër bu baax a baax di sant sama papa nag nga xam ne moo ma dooleel ay Seybane Niang mooy sama papa di sant nag waa xooxol yëpp nag ñu ñuy jàppale ndax ku ñu expliquer nga comprendre xam nga Baye Biram loolu yombul koo ñëw expliquer ko ne ko lii ak lii ñu ñëw ànd ci loolu defe naa yombul di leen gërëm bu baax a baax di la gërëm yow tamit ci invitation bi di sant sama président bu baax a baax vraiment jàmbaar la te leader la te neex na ànd ak ndax ku am vision la macha allah. jërëjëf soxna ma jigéen ñoom ñu ngi koy dellooti jaajëfal nekk premier vice présidente bu mbootaayu union pour le développement rural ci commune bu Dodji sant ko it ci laaj yi ci tontu yi ànd ak dal àndandoog askanu Jolof bi yëpp rek ci teewlu gi waaye lu mu ci mënti doon rek am di yaakaar ne lu ni mel it ñaanal leen ndax lépp rek ci cadre développement yàlla may ñu ak dégg gu ànd ak topp mu mel ne rek it ci seen i wax lancé ngeen un appel ci mboolem ñi nga xam ne nii xañ na it li ma wax xalam ko dajal suuf ñu amandoo ak dégg-dégg amandoo ak gis-gis bu rafet le président Khadim Ndiaye bi jiite union pour le développement rural di am mbégte ci yow bu baax a baax mu mel ne nag ñu ngi ci fan yi mujj Khadim ñu ngi ci fan yi mujj de
ndax gars yi nee nañ léeg-léeg moom it combat bi dafay mel ne daanaka day am bataille psychologie nu ngeen koy dundee actuellement. waaw mais kontaan rek vraiment fu mu ne nii de xanaa wiiw la ni xaar rek waaye man commencé naa man di fetewu quoi di fete sama victoire man commencé naa di ko fete parce que nag man moom na ne dama ne man du ma bàyyi ñun waa UDR ñun bu fekkee par exemple mën naa jël benn exemple comme ci kaaj gi ma dëkk bu fekkee dafa newoon di politique dañ daan am 100 personnes par exemple bi ma joxe rek 100 personnes ñun le 24 février bu fekkee APR ñi newoon di politique pour APR dañ fa daan am 100 personnes exemple rek laa joxe ëpp na loolu vraiment ñoom liggéey bu am solo lañ fay def mais exemple bi may joxe mooy bu fekkee ñoom dañ fa daan am 100 personnes le 24 février bu ñu amaatee 100 personnes sama liggéey amul njëriñ man damaa bëgg le 24 février ñu am plus de 100 personnes 200 nga xam na ne vraiment dana xam na ne man ñun indi nañ benn plus-value ci mbir mi loolu moo ñu tax a jug ñun ñëwun pour politique campagne ñi newoon APR déedéet ñi nga xam ne dañoo meroon ak ñi nga xam ne néew noonu APR ñun ñooñu tax a jóg. ban mooy responsable yi jël nitu APR rek sama nit la. non ci parti bi parce que parti ñoom parce que souvent ñi dañuy def loolu des fois am nga démb yàlla def damaa ñëw damaa demoon xool si ñaari xool démb xool laa yendu xool na ngeen ak xool mairie na fa laa yendu bi ma ñibbisee Kaaji fekk waxoon naa ko mairie Kaaji na leen yéen ñëpp dama leen soxla ci penc mi vraiment mairie yëpp génn après sax Pape Cissé fa la ñu fekk maire yëpp génn pour ñu waxtaan ak ñoom te maire yi génnoon bëri na si ñoo xam ne nii amoon na ñoo xam ne nii meroon nañ ba pare guddi gi man damay def lu ñuy wax yoonu guddi gi damay topp guddi gi di waxtaan ak nit ñi démb pratiquement ay une heure et demie laa tëdd parce que dama doon waxtaan ak nit ñi ku si nekk xam naa ñi nga xam ne peut-être ñoom ñoo xaw a indécis et tout may dem di waxtaan ak ñoom xamal leen li xew parce que des fois ñoom li xew leen xamul nga xamal leen lu xew comme dañu nekk si jeexitalu émission bi di wax rek vraiment ak cant dong laay def cant gi dama koy commencé si yow mi nga xam ne vraiment yombalal nga ñu mbir yi beneen bi mooy bu ma ñëwee Linguère nekk si émission rajo wax ba jeexal te am ñoo xam ne tudduma leen kon du ma gor muy ku mel ni Pape Mortende Ndiaye Layla Ndiaye nga xam ne kër googu laa yoroo fa laa jàngee ñooñu vraiment damay remercier Pape Mortende Ndiaye ak i doomam di ko remercier maire Layla vraiment yàlla na ko fi yàlla yàggal moom ak Pape Mortende ñoom ñëpp parce que man foofu laa yoroo foofu laa màggee beneen bi mooy di wax mention spéciale à Mara Ndiaye Serigne Babacar Ndiaye mi ngi def liggéey bu am solo di ko remercier di remercier aussi Khoudia Ndiaye ak Tan Fatou Fat Bintou Diop ak Tan Awa Niang ñu ngi leen di remercier di remercier aussi goxu Kaaji bi yëpp comme li ma waxoon rek Kaaji xool ñangeen xool Mérina Dooji Baari Doxooba Lumbi Wendu Bay Gonaake Kodel Tidiande Das Digles Pitel Ngoobe Boowe Beelu Weli Tasekere maa ngi remercier ñëpp di leen jaajëfal di wax na kontaan nañ ci ñoom kontaan nañ si sama comité bi nga xam ne ñoom ñoo nekk Kaaji ñoom Samba Góora ñoom Mor Gaye ñoom Tafa Ndiaye ñoom Cheikhou Ndiaye ñoom Cheikh Baba Modou Kane bi nga xam ne mooy seen président bi ak Mam Ji bi nga xam ne moom mooy coordonnateur bi di remercier aussi jigéen ñi vraiment jigéen ñi ay jàmbaar lan foofu ay brave dame ñoo fa ne ñi nga xam ne vraiment danoo takku nangoo liggéey gëm seen bopp donc li ma bëgg rek mooy ci financement yi ñoom ñëpp ñu am ci ndax ay jàmbaar lan te mérité nañ ko kenn gënu leen ko yooyoo monde rural bi kenn gënu leen yooyoo science financement kenn gënu leen ko yooyoo dama koy wax sama baat ci kaw donc vraiment maa ngi leen di jaajëfal di remercier aussi sama mag nga xam ne vraiment tey jii mooy sama kilifa ñu koy wax Babacar Ndiaye vraiment maa ngi koy remercier di ko sant di ko gërëm di remercier ay soxnaam ñi nga xam ne ak waa koñ ba yëpp maa ngi leen remercier waa Kaaji yëpp bàyyi ma fenn demaa leen tëgg Ndiayeen Serigne waa Senta waa Congo vraiment di leen remercier di remercier aussi sama frère Mamadou Biége Ndiaye nga xam ne il est à Dakar ak mon petit frère Abdou Khadre di remercier aussi madame Ndiaye ma femme vraiment di ko remercier di saluwaale samay goro non moom dama ko war a mujj comme ñëpp bàyyi ko xel di saluwaale samay goro xam nga ñi nga xam ne ñi ngi Linguère maire Proy Diop Pa Mamadou waaw di remercier ñëpp daal ñëpp di wax daal vraiment ngoon ñi ngi jox ñëpp destination xool Mérina na waa Linguère ñëw ngeen otaplement man dama tam xam naa dama juum di nuyu Abdou Salam Cheikh Issa di nuyu ñëpp di wax ne ñëpp teew ñu seen mbir la nan wane na Jolof benn say la
Jolof instant yi dañoo taxaw pour falaat Macky Sall te loolu bu soobee yàlla dinañ ko def incha allah le soir du 24 février ñëpp xam na ne xoolal billaay duñ seen morom te loolu incha allah. Khadim waxtu bi dab nañu ñaari question rek oui ou non Khadim union pour le développement rural commune bu Dodji moo day tax électorat bi yokk wala déet oui ou non. day tax électorat bi yokk oui. Khadim mouvement bi élection municipale yi ñuy dégmal da ngay taxaw porter seen candidature wala. loolu moom mënuñ ci wax parce que ñun du loolu ko mënuñ ci wax. jërëjëf kon di ko sant di ko gërëm kooku doonoon Khadim Ndiaye di président union pour le développement rural commune bu Dodji àndante woon ak ki nga xamante ne moom mooy soxna ma jigéen ñan ci diwaan bu Jolof xol-xol ñangeen wala ci commune bu Dodji moom tamit di première vice présidente bu union pour le développement rural kon sant ñëpp gërëm leen lii rek moo nekkoon ci waxtaan ci seen jotaayu sama responsable li ci ay laaj li ci ay tontu jotu doon àndanteeg ñi nga xamante ne rek ñoo dellu ci nekkoon suñuy gani jàkkaarloo fii ci kër gi sant ñëpp gërëm leen ci kàddu gi bay gërëm la woon ngeen gën koo xam ci bay bëgg a jàmm di delloo ci ñaan ci yàlla suñu borom moom mi nga xamante ne moo di borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla moom yàlla delloo ci defal jàmm kon jàmm ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh